الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ba léegi rek dañuy mottali taay bu ñu doon jàng gannaaw bu ñu defee salaatu ala nabi ba noppi dañuy def salaatu boo xamante ni ñoo ngi koy jagleel malaaka yi mu mel ni day niru fay rek ndax ba ngay jàng si alquran jàngoon nga mu lena allazina yaxmiluuna alxarsha wa man xawlahu yusabbihuuna bihamdi rabbihim wa yuminuuna bi wa yastaxfiruuna lillazina amanu mu mel ni malaaka yi yu nekk foofu dañuy jéggalul jullit yi seeni bàkkaat kon yow it léegole ngay def salaatu di ko yéene malaaka yi kon loolu day mel ni fayda rek lay niru si ñoom. allahumma yow buur salli yal na nga dolli xewal ala malaikatika si say malaaka wal muqarrabiina ak ñu ñu jegeñal ñi yow suñu borom yal na nga defal malaaka yi xewal waaye tamit rawatina malaikul muqarrabuun kon loolu xaas la si ñoom. wa ala ambiyaika ak say ambiyaawu wal mursaliina ak ñu ñu yónni ñi boo ne ambiyaawu mursal yi dugg nañu waaye loolu tamit xaas la si ñoom. wa ala ahli taatika ak ñooñ topp sala ajmaina mboole seen ak képp koo xamante ni moo ngi topp yàlla suñu borom rek yàlla na ko yàlla defal salaatu boobu. allahumma yow buur ixfir yàlla na nga jéggal lii ñexal ma wali waalidayya ñeel samay way jur bu nekkee da ngaa kasara del gi day nekk ñi la jur ak ñi leen jur day nekk lu yaatu ba baat bi day nekk waalidiin bu nekkee da ngaa fata del gi nag kon day nekk waalidayya boobaa tamit day nekk ñaar ñi la jur kese loolu lay doon. allahumma yow buur ixfir yàlla na nga jéggal lii ñeel ma wali waalidayya ñeel samay wajur wali aimmatina ñeel suñu njiit wali man ak képp koo xamante ni sabaqanaa jiitu nañu bil imaani si ngëm yow yàlla na nga jéggal suñuy njiit képp koo xamante ni jiitu nañu si limaan rek yàlla na nga ko jéggal amaana sax ñoom jiitu gu ñu jiitu xàllal ñu yoon bi xaj na looloo tax ñin ñaam accès si diine ji ba mën koo jaamu daanaka coono amul si wali waalidi ak ñeel samay wajur wali aimmatina ak ñeel suñu kilifa wali man ak képp koo xam ne sabaxanaa jiitu nañu bil imaani si gëm maxfiratan ak jéggal as man gada gu ñu dogu mu nekk jéggal goo xamante ni jéggal gu ñu dogu la bàkkaat yëpp rek du ñu bàyyi benn te bàkkaat du si toppaat. allahumma yow buur inni naka man asaluka maa ngi lay ñaan min kulli xayrin si bépp xiw boo xamante ni saalaka ñaanoon na la ko minu si moom muhammad nabiyu ko bay sa yenantu sallallahu alayhi wa sallam yow yàlla bépp xiw boo xamante ni yenantu bi sallallahu alayhi wa sallam mos na la koo ñaan te xëyoo nit soxla ko maa ngi la koy ñaan léegi yenantu bi daan na ñaan loo xamante ni si wàllu nubuwaam la loolu moom kenn du ko ñaan waaye li nga xamante ni yiw la boo xamante ni yenantu bi mos na la koo ñaan rek yow sa borom suñu borom maa ngi la koy ñaan. allahumma yow bu inni naka man asaluka maa ngi lay ñaan min kulli xayrin si bépp xiw boo xam ne sa alaka ñaanoon na la ko muhammad minu si ma muhammad nabiyu ka bay sa yenentu sallallahu alayhi wa sallam wa audu maa ngi muslu bi ka si yow min kulli charrin si bépp xay boo xam ne istaadaka muslu woon na la ko minu si ma muhammad nabiyu ko bay sa yenentu sallallahu alayhi wa sallam bépp xay woo xamante ni sa yenentu bi sallallahu alayhi wa sallam mos na la ko muslu man maa ngi la koy muslu. allahumma yow buur ixfir yàlla na nga jéggal lanaa ñexel ñi maa lépp loo xam ne xaddam naa jiital nañu ko si moy wa ma ak lépp loo xamante ni aqar naa yéexee nañu ko si tuub bépp bàkkaat boo xamante ni jiital nañ ko si moy la yow suñu borom yàlla na nga ñu ko jéggal waaye bépp bàkkaat boo xam ne daf nañ ko yéex koo tuub tamit yàlla na nga ñu ko jéggal. allahumma yow buur ixfir yàlla na nga jéggal lanaa ñeel ñi maa lépp loo xam ne xaddam naa jiital nañu ko si moy wama ak lépp loo xam ne aqar naa yéexee nañu ko si tuub wama ak li nga xam ne asrar naa nëbb nañu ko si bàkkat wama ak li nga xam ne alam naa feeñal nañu ko si bàkkat wama ak li nga xam ne anta yow alamu yaa da aja xam bii si loolu min naa si ñin wala alamu yaa gën a xam bii si loolu min naa si ñin bépp bàkkat boo xamante ni ba ñu koo def dañu ko nëbbu yàlla nañu ko jéggal wala boo xam ne sax nëbbuñu ko waaye def nañ ko bàkkat bu feeñ yàlla na nga ñu ko jéggal wala bàkkaat boo xam ne def nañ ko waaye sax ñun xamuñ ne sax bàkkaat nañu waaye teewul yow xam nga ko ndax dara umpul suñu borom tabaaraka wa taala loolu tamit yàlla nañu ko jéggal.
rabbana yow suñu borom aatina yàlla nag ñi dikkee fi dunya si xaddina xasanatan xewal wa fil axirati ak alaxira xasanatan xewal wa qinaate yàlla nag ñi fegal asaaban naari mbugalam safara wala azaaban naari mbugalam safara yow suñu borom tabaraka wa taala yàlla nag ñi dikkee si dunya bi xewal alaxira tamit yàlla nag ñi fa dikkee xewal yàlla na nga ñu musal si safara xewalu àdduna nag moom mooy xiw rek wa audu maa ngi muslu bi ko si yow min fitnatil mahya si finnaay dund wal mamaati ak finnaay dee yow suñu borom yàlla na nga ñu musal si finnaay dund ak finnaay dee nee nañ finnaay dund mooy alal ak doom ak yu mel noonu inna min aswaajikum wa awlaadikum aduwwan lakum fa'saruhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innama amwaalukum wa awlaadukum fitna kon loolu alquran moo ko saxal boo amee doom yoo xamante ni dañoo doy waar loolu moom fitna lay doon si yow yàlla nag ñu musal si finnaay dee finnaay dee nag mooy jaxasoo si dee ba mën a tudd baati seede yi te loolu day waral mujj gu ñaaw loolu tamit yàlla nag ñu si musal wa min fitnatil xabri ak finnaay baameel ak nu mu lëndëmee ak nu mu wéetee waaye ku fa yàlla yaatal nga yaatu lool ku fa yàlla leeral baameel leer kon nag fitna yi nga xamante ni am na si baameel yëpp rek yàlla nañu suñu borom musal si loolu wa min fitnatil masihi ak finnaay masih ad dajjaali kay finnaa laa koon wala ad dajjaali kay fenaa koon dafa am ku ñuy wax masihu dajjal nee nañ si axiru samaan lay ñëw bu ñëwee si axiru samaan nag day am pouvoir lool day woote rububiyya day woote na moom yàlla la ku ko gëm da nga am dund gu neex fii waaye boo dee suñu borom da lay mbugal ku ko weddi nag moom moo lay mbugalal boppam fii ndax day am pouvoir dañ koy jay waaye finnaam yàlla nañu suñu borom musal gi mën naa amee si yàlla buñ dajeeg moom si jamono musal gi mën naa amee si buñ dajeeg moom si jamono tamit du mën si ñun dara wa min azabi naari ak mbugalam sawara wa suu al masiri ak ñaaw ak mujj yàlla nañu suñu borom musal si mbugalam safara ak mujj gu ñaaw mooy al mawtu bi gayri islam dee si lu dul islam loolu mooy mujj gu ñaaw yàlla nañu suñu borom musal wala mbugalam safara yàlla nañu suñu borom musal yàlla nañ jëm si dégg ko rek waaye yàlla nañu safara ump suñu bépp ñoñ yàlla buñ si xam dara wa min asaabi naari ak mbugalam safara wa suu al masir ak ñaaw ak mujj kon lii mooy li nga xamante ni mooy taaya nag waxoon nañ la sunna la ñaan gii lañ see ñaan lu ko dagee attahiyaatu ba fii moom la ñuy ñaan bu fekkee nag salaatu ala nabi gi ak salaatu malaayka bi ak yéen yëpp moom si taaya bu mujj lañ ko tànn waaye bu nekkee taaya bu njëkk bi la nag kooku moom warul gudd lool bu yemee si wa ala ibadillahi salihin ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu foofu lañ koy faral di yemale kon jàng nañu faraidu sola jàng nañu sunnu sola jàng fadilatu sola kon lu ñuy jàng mooy makruhatu sola kon dañuy yemale bind bi fii ba beneen yoon incha allahu rabbi